morceau bi nag suma frère sama seex DJ Prince RTS DJ Prince Radio Dunia yàgg na loolu moo ko ñaan parce que xam naa ni moom morceau bi marqué na ko et parce que tout simplement ça parle de civisme. su ma doon dellu di xool ban ci say exploit lay wax ñu delloosiwaat ko xale yi inspiré wu ci nit ñi fecc ko ñeneen ñi mu replongé leen ci ay souvenirs Nder je pense que ni Yaruna foofu c'est du lourd. dafa am fecc bu yàgg
doosi ku ko ci def yàlla nga fekkal loxo yi ci dënd bi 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 ñu dem jàpp leen fii sa loxo sa gauche sa loxo droite ñëwal yow ay samba yow ay samba yow ay samba yaroo baax yaroo baax yaroo baax soo yaroo ma ca tàngal yi sa bu ne gaay boo yaree di ko yàgg yi xale bu yaroo baax yaral yaa jur sa doom xamul dimbali ko nga la bu ko seetaan mu të kuy toog te bul saaga yaral yaa jur sa doom xamul dimbali ko nga la bu ko seetaan mu të kuy toog te bul saaga yaral sa doom antay diri sëgëy jigéenu papa Omar Gueye nday antay diri sëgëy jigéenu Cheikh Tan mi ngi jooy Gueye doomu bayum Adja Oumy Gueye Idrissa mami Islam yaayu Alioune jigéenu Ousmane Gueye nday ante yu bëgg naa la wóor na yàlla fonk naa la nday soo amee yow sa doom bul bañ mu jooy moo gën ëllëg yow yaayam nga jooy boo amee yow sa doom ne bul bañ mu jooy moo gën ëllëg yow yaayam nga jooy jooyi doom moo gën yu yaay ni joo yi xale moo gën yu baayam nday anta su amee yow sa doom bul bañ mu jooy moo gën ëllëg yow yaayam nga jooy boo amee yow sa doom bul bañ mu jooy moo gën ëllëg moom baayam mu jooy joo yi doom moo gën yu baayam ni joo yi xale moo gën yu yaay ils étaient trois garçons Ousmane loolu war naa mën a ne dolli ma ils étaient trois garçons sa loxo si dënn xale bi yaru na si yaru na ils étaient trois garçons leur chant joyeux en pleine maison amis où allez-vous mes amis où allez-vous je suis si triste et si là de tout et fàttalikul doom asuba soo ni yàgguba zis ba dana ñëw ay ma dem bay de may bu booy bay Asanda góorum bisin kaay Asanda séeri bisin caare waaw ne Asanda góorum bisin kaay bàyyi man ngoog ma rem kookoy Asan yëgul bàyyi ma ngoog ma rem Asan bisin kaay séeri bisin caare bisin waaw ne Asanda góorum bisin kaay Olof Njaay nee na fuuteel tax a ñàkk soo teewoon doo am yéene Asan kaay góorum bisin kaay séeri bisin caare bàyyi ma ngoog ma rem ne Asanda di góorum bisin kaay kookoy bàyyi Margo ak ma rem Asan yee yaroo ba mani as ba sama doom ju baax nga as naw naa la ngi sa yar ak sa diine as ni nga jàppoon ba mel ni sama doom ji bul ko bàyyee nit ku yaru nga
yéexee yaroo baax soo dee xaleel da ngay jéem a yaroo daanu la jaay li moo gën kës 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 tey sa si bu groupe li ngeen di jàmm mais comment